damay ñëw wax si li nga xamante ni mooy gis naa ni ngeen abonné ak doole ak ni ngeen aimé vidéo yi kontaan naa si yéen bu baax a baax aw ma seen fay gis naa ni ngeen liké vidéo yi bu baax a baax gars yi nag gis ngeen TikTok bi àgg nañ fii mais YouTube bi nag laa bëgg mu am doole sama gars yi ñun rek ñoo ko mën a def waaw ñu yokk ko doole mooy loolu noonu gars yi dem leen ku gis vidéo bi na dem abonné directement si YouTube bi. Vamos sin fútbol. gars yi dem leen ku gis vidéo bi na dem abonné directement si YouTube bi ñu matal 10K balaa yàgg dem leen ngeen abonné ndax vidéo yu gudd yëpp yi nga xamante ni mooy loolu xajul fii nii foofu lañ koy dugal yu am solo yëpp folo lañ ko dugal si YouTube bi lay amee dem leen ngeen abonné foofu ñu matal 10K balaa yàgg yéen si mën a jàpp ku gis vidéo bi rek na dem abonné directement. léegi nag gars yi dañuy wax si lii ba pare gars yi ngeen bàyyi ko xel bu baax bu ko kenn fàtte sama gars yi bu ko kenn fàtte waaw ngeen bàyyi ko xel. gars yi problème mu Morisco lañ tontu quoi mu ne problème moom mooy dinañu indi joueur pour mu ñëw mbëkk ci corner yi. léegi ñuy répondre deuxième commentaire bi Real Madrid SN mu ne problème am mooy dugal mbëkk. gars yi vidéo bi lii lañ ci wax quoi bu leen fàtte ngeen bind seen problème ci vidéo yi ci commentaire yi bu leen fàtte ngeen abonné ngeen like ngeen partage. concernant pour nga mën a mbëkk il faut ngeen am centre bu puissance léegi booy centre puissance da ngay jëtil analogue bës passe bi nga féetale droite nga bës passe féetale ko droite après nga centre nga am mbëkk. sama gars yi maa leen ñaan ngeen dem sama chaîne YouTube ngeen abonné fa ñun ñëpp ñu ko bokk quoi fii secret yëpp la ñuy dévoiler quoi. léegi pour passe bi nii dañuy passe léegi bu dawee ba si kanam après nga bës profondeur nga féetale ko si gannaawam rek centre bal dugg. léegi pour ñu dem jeu réel bi nag ñi essayé ko te dañuy pousse analogue ba si kanam après ñu centré ko ni ñu ko defee woon sànq ñu mbëkk bal bi dugg. gars yi il faut ngeen mën mbëkk loolu mooy sama objectif quoi objectif vidéo bi loolu boo mënee mbëkk ngir yàlla abonné la chaîne YouTube bi après nga like si vidéo yi. léegi concernant bi da ngay centré rek mbëkk yi moom dóor laa am yomb na trop. gars yi bu leen fàtte dem sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu quoi incha allah vidéo yi gudd yi yu gën a détaillé foofu lay amee quoi parce que TikTok bi xaju fi. xam naa ne mën nga ko def boo seetaanee vidéo ba mu jeex xoolal ma rek li mu ñëw jokk daal bi moo ko fi daax centré quoi. léegi xool dañuy essayé waat ngeen xool ba baax nan la ñuy centré mbëkk mën naa leen détaillé vidéo bi yëpp. waaw bu leen fàtte dem sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu quoi parce que foofu abonné foofu dafa tuuti ñu fa abonné dafa tuuti waaye yéen si war a jàpp quoi. léegi dañuy centré gis nga mbëkk gis nga gars yi ñu mënu mbëkk yëpp daa ngeen mën mbëkk daa ngeen tiital seen adversaire yi. gars yi bu leen fàtte ngeen like vidéo bi ngeen partage bu leen ko bàyyi si yéen kese quoi gis nga mbëkk yi puissant pour nga am mbëkk yi puissance il faut ngeen centre puissance lu mu leen di expliquer si vidéo yi noonu rek la. gars yi abonné leen ngeen like ngeen partage jaajëf gars yi. di remercier Morisco Real Madrid .sn pour lu ñu wax seen problème si commentaire bi quoi. gars yi maa ngi remercier ñu commenter si vidéo yi quoi ak jotal like quoi ak partager bu leen fàtte ngeen def comme Morisco ak kii ni Real Madrid .sn ngeen wax seen problème si commentaire yi quoi mu mën a xam ban vidéo laay def incha allah.